allahu sunu xutba tey ñu ko fas yéene jëmale ci wattali ko wor ku la wóolu waaye itam fexe ba matal kóllëre ki nga seqal ak kóllëre te mbokk yi mooy lu mata xutba mooy lu mata leeral mooy lu yaatu lool ci jamono léegoo-léeg nga jëflanteeg nit koo xam ne danga ko wóolu lool ba daawoo nangoo dégg ak sikkam jàpp nga ne boo gën a jub ci àddina bi gisay ñëw rek mu wor la ay wor yu metti ba yow ci sa bopp da ngay yëngu lool ci moom nan la la war a mën a wore ak fi ngeen jaar yëpp ak li ngeen séq lépp mbokk yi wor boobu de suñu borom da koy wattandikuloo ci ay ayat alquran yu bëri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wattandikuloo ndax mbokk yi confiance bi jafe na nit ki am ci yow kóolute ñu jafe na ndax wane day romb nañu bëree bëri bàyyi def ñu bëri yow lay dénk sekkare yow lay waxtaanal saa yu amee problème day yàkkam di toog ak yow daa di partagé problème bi ak yow lu ko jaaxal ci àddina mu ñëw ci yow ndekete yow fu ngay mujjeel moom danga koy wax suñu borom nee na bëggul képp koo xam ne da ngay wax inna allaha la yuhibbu man kaana xawaanan asiima suñu borom nee na ab borkat daal bëgguma ko te it kenn bëgg ko li ko yàlla di bañ yow nit ki yaa ko gën a bañ waaye ay jikko yoo xam ne yow nit ki doo ko gaaw a xam man ngaa nekk moom lu yàgg àgg nañ ci jamono joo xam ne li tax nit ñu bëri sonn mooy ku am problème yow dong nga yaa koy dund te ñaari am na ci ñoo xam ne problème xajul seen bopp bi nga amee problème rek dañu dox wa ilaa boo leen gisee rek da ngay xam ne ñii ñu ngi dund problème waaye mbokk yi seen problème bi ñu ko ñemee wax kenn te sa problème boo ko waxee nit rek mu waxtaan ceeg yow tëralal la ay solution problème ba dana woyof ci yow ndax problème yow dong boo ko di dund te amoo kenn koo koy partagé mu ngir mu dimbali la ci day gis ci yow moo waral xaru yi ngay dégg ak ci rajo yu bëri yi ngay dégg sax léeg-léeg nit ki ci boppam day dem ba am problème bu bopp te loolu ay problème yu bëri ci nit ki la yu bëree rek daanaka insaani yëm dafa nekkati ak nitam day xaw a marqué lan moo tax sa problème doo ko wax ak ki nga wóolu ngir mu dimbale la ci da ngaa wóolu kenn ndax da ngaa yàgg wóolu ay nit di wax ak ñoom da ngay xëy déggaat ci mbedd mi lañ leen waxoon te moo ne day benn nit ci nit di ko te ba nga koy wax yéen ñaar rek ka toog kon kay li ko génne ci mbedd mi mooma waaye day dem ci xaritam bu mu gën a wóolu ne ah man dong la ko wax de bu mu siiw yow dong laa ko wax ah yow nga dem ci xarit ba nga gën a wóolu ne ko ah man dong la ko wax nag bu mu siiw kenn ku ci nekk boo ko waxee sa xarit ba nga gën a wóolu léegi tey yow ma doon bañ loola di tasaaroo da ngay xëy dégg ko ci mbedd muy lu la métti moo tax ñu toll foo xam ne li nitu yàlla yi ñu baax ñi bu njëkk suñu maam yi seeni problème bi daan woyof ci ñoom ndax koo tourné da nga gis ko la mën a dimbale ku la wax ne la defal lii ak lii te sa problème ba nga koy wax bañ keneen xam ko wallahi moom lay deewaale kenn du ko xam waaye tey koo fi nettali sa problème mu dem nettali ko soxna si dem nettali yóbbu ko ca marché ba muy tuut la nga doon bañ ca sa problème da ngay xëy dégg jàpp moo waral léegi problème yi kenn waxatu ko kenn nit ku nekk yaay dund sa problème moo tax daanaka ñu ëpp ci nit ñi comme ay dox dañoo toll ci jamono joo xam ne ñu ëpp ci nit ñi seen xel dafa manqué lool te nag mënoo ko xam ci ñoom ndax li nit di def yëpp ñu ngi koy def ñu ngi sol lu rafet di liggéey di am xaalis yàlla li ñu leen di dimbale waaye boo xoolee ba ci biir am lu manqué ci ñoom mbokk yi kóolute boobu nit am ko ci yow moo xam daa am lu muy dénkaane ci sekkare wax la ko nga weer ko wala mu am lu muy dénkaane ci alal jox la ko nga sàkkal pexe alal ja mbokk yi kooku day war na ko war bu metti comme ni ma ko waxee woon léegi ñaata nit la romb mën naa am sax bàyyi na fi ñu bokkal nawet bàyyi
bàyyi na fi ñu bokkal kër bàyyi na fi ñu bokkal koñ ñëw ba ci yow am ci yow kóolute yaakaar ne doo ko war mukk ci li ngeen di séq nga xëy war def nga bàkkaat bu ñaawa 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 ñaaw moo tax nit ku nekk war naa jàngal boppam nëbbu sekkare nit ku nekk war na ko jàngal boppam ndax faaw rek ay sekkare di ñëw ci yow te ña lay wax seeni sekkare yow rek lañ ci yaakaar yow rek lañ ci yaakaar moo tax suñu borom daan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul wax ak mukk koo xam ne gis nga ne day war boppam warkat boo xam ne mukk wala tujaadil an alladina yaxtaanuuna anfusahum ndax kooku day jërta séqal dara ab warkat jërta séqal dara ndax yàgg moom kay day yàgg rek wala mu gaaw waaye dana la mu sa wax dana la mu sa wax daan na ko wax it boo demee bay xuloo ndax xulool yàlla lu am solo la xuloo ci diine yéen saa suñu borom daan na ko wax foo fekke ak workat bul xuloo ko lu mu wax ci diine ji demal bàyyi ko wala takun lil xaainina xasima wala takun lil xaainina xasima kon mbokk yi nit ki kóllëre gën boo mos a séq ak moom moo xam kóllëre gi lu mu tuuti ak lu mu rëy suñu borom li la sant mooy nga sàmm kóllëre googu wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha faqad ja'altum allaha alaykum kafila inna allaha ya'lamu ma taf'alun suñu borom nee na ki nga xas ba séq lañ moom kóllëre nee na kóllëre googu na nga ko matal bu ko yàq mukk bu ko yàq mukk bu dee da ngeen a dem ba jëmmi jamono sax ngeen am problème man ngeen am problème la ngeen séqoon ngeen bañ koo séqati waaye kóllëre ga moom na ngeen ko sàmm na ngeen ko sàmm lan ko doon bañal lam doon bañ nga feeñal lam doon bañ nga feeñal ko ba ngeen nekk ay xarit na nga am sa ngor ba loolu bu ko feeñal waaye ñi gën a jàmbare ci nit ñi sax nag ñi gën a jàmbare ci nit ñi mooy saa yu ñu amee yow problème li ñu xamal lépp danañ ko wax ñun moo ñu gën a jàmbar ñi gën a yées nag mooy amuñu ak yow problème dañ lay wan ne carrément say xarit lañ say soppe lañ te loolu leen wax ñu waxe waat ko ah moo tax nag ñuy wax ne toll nañ ci jamono joo xam ne fexeel ba koy bopp ba bul am xarit man nga bëri ay àndandoo rek wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa Sëñ Tuubaa nee na mbokk mu dëggu ak xarit bu dëggu Sëñ Tuubaa nee na lépp luy jafe ñaar yooyu moo la gën a jafe te lu wér la ki nga bokkal moo xam loo leen bokk nga gis ne bokk gi mu bokk ak yow jaral na ko lu ne jaral na ko lu ne ngir dimbale la ak a jafe ki nga xam ne moom nga tànn te def ko sa xarit nga gis ne xarit gi nga xaritoog moom jaral na ko lu ne ngir jariñ la ak a jafe ak a jafe daal jàppee teg ne xarit bu dëggu ak mbokk mu dëggu mooy ki nga xam ne day lor boppam ngir jariñ la wa man yadurru nafsahu li yanfaxak wa man ida raybu zamani saddaak sattata fika samluhu li yajmaak qultu wa man yuxfi laqana li yarfaak lii ñeent yi foo ko gisee ci koo ko gis rek jàppal ne kooku sa mbokk mu dëggu la sa xarit bu dëggu la waaye est-ce que da nga ko gis ki nga xam ne day lor boppam fu mu toll ngir jariñ la loolu rek daanaka doo ko gis ci jamono moom kay nit bu ko jaralee nag muy lor boppam mu bàyyi ko waaye du lor boppam bukk ngir jariñ la mën na laa jariñ nag waaye jariñ gi moom saa yu ko àggee ci lor boppam rek ngir jariñ la moom mu taxaw ñaareel ba mooy ki nga xam ne saa yoo demee ba jamono jàpp la saa yoo demee ba sa lu bëri doxatut liggéey ba daan doxatut la nga daan am amatoo ko jamono jàpp na la mu dajale li am lépp da koy jaral sax mu jaay kër bu dee mën na ko dimbale la mbokk yi est-ce que yéen a koy gis ci jamono ji koo xam ne da ngay def ba jëmmi jamono jàpp la xattaa sax bu doon moom da nga koy dimbale bu doon démb daan nga ko dimbale nga dem ba jëmmi jamono jàpp la mënatoo doo ko gisati doo ko gisati ñi nga daan gis ci sawet ñëpp doo leen gisati ana ñi nga daan woowee say xarit est-ce que say xarit lañ kon foofu xarit bu dëggu am ñetteel ba mooy ki nga xam ne lum la xamal ci lu ñaaw da la koy nëppal lum la
àndal saa yu xamee sa lu ñaaw weer la bu xamee sa lu rafet nëbb ko xamee sa lu rafet nëbb ko moo tax suñu borom nee na ëllëg yawmal qiyaam balaa ñëw jéggi siraat kenn ku ci nekk danaa la laaj kullare gën a kullarante woon ak nit wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula suñu borom nee na bokk na ci li may laaj yawmal qiyaam yéen ñaar relation bi ngeen séqoon ndax sàmm ngeen ko diw ndax sàmm nga relation ba nga séqoon ak diw suñu borom li jënti loolu lépp mu dem ca diw ndax sàmm na bu boobaa yàlla na fekk kenn ku ci nekk sàmm relation ba ngeen séqoon ki nga xam ne yàlla dogal na ab sëy doxoon seen diggante kóllëre gu rëy gi loo ngeen bëggante yéen ñaar ba yàlla la dogal ab sëy seen diggante ñu dem ba jëmmi jamono yàlla dogal sëy ba amatul suñu borom nee na kóllëre googu ni ngeen ko sàmm dëgg la du sa soxna doonatoo borom këram bul wax ci moom lenn lu ñaaw moom it bu mu wax ci yow lenn lu ñaaw wala tansawul fadla baynakum inna allaha bima ta'maluna basir suñu borom nee na ngëneel la ngeen séqoon seen diggante ndax séqoon ngeen ngëneel ndax ki nga bëgganteel ba say dox seen diggante ñaata yoon ngeen bëggalante yéen ñaar kon buñu demee ba yàlla weddi ko kenn ku ci nekk la téye kóllëre googa te daal di demam kee xooli kaneen ndax li nga am ci réew mi am na ñoo xam ne dañ daan sëy ba tas te ba tey ay xarit lañ kii góoram la kii jigéenam la ñuy seq teraanga loolu la ko yàlla bëggee mbokk yi ak woor ak ñàkk sàmm kóllëre lu yaatu la ci jamono ki nga xam ne yéen a xamoon ngeen yéen ñaar am loo leen séq mu dem ba yàlla jële ko fi demal xooli ak njabootam nan lañ tooge ndax yéen yaag seen bàyyi yéen la woon yéen ñaar kon bu fi jógee rek na dagg relation boobu kon suñu borom loola itam bokk na ci lim lay sant moo tax suñu borom nee na oo kóllërante nit nag yéen ñaar ngeen séq kóllëre waaye ngeen dem ba yàgg xam ne kii kat ab warkat la suñu borom nee na kooku nag nag bàyyi ko moom bàyyi ko ayut ndax boo ko bàyyee ñëpp ne da ngaa dagg kóllëre ga waaye kóllëre googu ab warkat moom kenn daa mënut a séq moom ak kóllëre wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatan fanbid ilayhim ala sawa inna allaha la yuhibbul xaa'iniin kon yépp ay aaya alquran la yoo xam ne suñu borom mi ngi koy leeral ci ay ànd yu am kenn ku ci nekk ni nga mën a sàmme sa ànd ki nga àndaloon démb ak bërki démb ngeen doonoon ay xarit ba ngeen doonee xale mbokk yi koo xam ne yéen ñaar ay xarit ngeen doonee ay xale ba tey yéen nga xam ne kenn gi xëy rek yàlla may ko teraanga mu mel ne ku la xàmmee tut daanaka du nangu nga gis ko da lay tëjal ay buntam te yow xamoo sa ëllëg fan lay mujj mbokk yi képp koo fi gis mu am mën naa am ak ñàkkam mi ci kanam képp koo fi gis mu ñàkk mën naa am ak amam mi ci kanam dara saxul te yàlla ci boppam moo saxalu dara nguurug yàlla rek mooy sax kon nu yàlla doxale ci yow jamono bu jamono neexee bàyyil xel ne nga daan àndal bu leen seexlu bu leen tëjal seen buntu léegi nga dégg ñu naan wolof day wax ne dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd loolu mooy ñàkk ngor dëgg dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd yow démb dërëm nga woon tey millionnaire nga wala milliardaire ana sa dërëm yooyee nga daan àndal kon léegi da ngay seeti yeneen xarit yu bees te mooy bu dee millionnaire nga ay xarit million rek ngay àndal milliardaire xarit milliardaire sa xarit ya nga xamoon démb ak bërki démb koo ci dajeel di ko làkk ay français di ko wal ne sax déggatuma wolof léegi complexe bu métti koo xam ne ñu ngi dal te loolu lépp ay musiba la lay doon yuy këpp ci suñu kaw teraanga yàlla rek moo koy joxe te loo def ba yàlla jox la ko am na koo xam ne def na lu ëpp loola yàlla jox ko sa xam-xam mukk bu dee xam-xam la am na koo xam ne moo la ko ëpp bu dee pexe la am na koo xam ne moo la ko ëpp bu dee sonn la am na koo xam ne moo la gën a sonn yàlla bàyyi fa ñëpp jox la ko te yàlla saa yu la joxee lu ëpp sa dund séddalewu na la boo séddalewul nag yàlla mën naa xëy jël ko la sëñ Murtada radiyallahu anhu daan wax naan
li leen yàlla séddale loolu da ngeen koy séddale rek wala yàlla jëlal ko boppam nu ko yàlla di jëlee day yabal aw safara mu lakk sa magasin yépp mu lakk ba jeex te ñu ngi koy gis wala mu yabal ay jox ko guddi ñu ñëw sàcc sa am bépp ñoom ñaar ñëpp yàlla moo leen yabal.